jongale mu jóg dellu si waat nañu ñoom ñaar Pape Gouye Gui ak Tim 2 Pape Gouye Gui lañu xam daw nañ jàppante waat ñoom ñaar cey Pape Gouye Gui Tim 2 mu ngi koy xëcc muy ñëw Tim 2 ak Pape Gouye Gui Pape Gouye Gui changé tur bi tuddee boppam Boyka Pape Gouye Gui fàq na ko mu ñëw daan na ko Pape Gouye Gui am na ndam Pape Gouye Gui am nee na après bi mu consulté VAR bi jox nañ Pape Gouye Gui Pape Gouye Gui am na ndam Petit Zé day jël avertissement arbitre bi sifflé waat na Petit Zé jël na avertissement Petit Zé ak Franc ba tey Bamba Thiam waaw Petit Zé waaw ne woon naa la ñoom ñaar neexoon nañu waaw moo tax combat bi demee nii gis na kenn ku ci nekk fi mu ne défaite interdit la ci yow kenn ku ci nekk ci li nga jógee moo tax waaw mais Franc li muy maye bariwul Franc dafa wóolu jàppam dafa wóolu jàpp di la bàyyi ngay jàpp xam nga signature ba dani ko boo xamoon man la kan doo ma jël kii ni ko yow taxoo maa jóg dëgg la gis nga bëgg na ko daw dàq ko doole caxabal mu bañ doole doxul jàmm doole doxul jàmm Franc daan na ko ba xoj ko doole doxul jàmm daan na ko ba xoj ko